bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné ci yéen aadaaba yawmin mbugalam bés alimun bu dee aji metti fa qaala tontu ko almalawu mbooloo ma alladina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ min qawmihi ci nitam ña ñu ne ñun dey maaraan naraaka gisuñu la illa basharan lu may nga nekk di mbindeef mislana kem nun wa ma naraaka gisuñ la ittabaaka toppala ila alladina lu may ñi nga xam ne hum ñoom aradiluna ñoo di suñu way torox ya baadiya ra'yi ñi nga xam ne way feeñ ji ay pexe lañ mooy nit koo xam ne soo ko gisee rek amul secret daram na buut boo ko gisee na mu toll la toll looloy baadiya ra'yi wa ma nara gisuñu lakum ñeel leen alayna ci ñun min fadlin benn ngëneel kon looloy sababu weddi ga ana lan mooy seen argument bu njëkk bi dañ ne yow mbindeef nga ni ñun loolu daana tax nit yàpp mbokkam parce que nit la ni man rek ñaareel ba ñi la topp ay baadoolo lañ yoruñ dara loolu muy wàllu matériel bu ca amul it matériel bu amul ca bu wootee dana néew ña koy topp ñetteel ba mooy ñi la topp yëpp ay baadoolo rek lañ ay baadiyeur ay ñeenteel ba mooy gëneewu leen ñu dara kon nag luy nekk résultat bi kon gëmuñ leen rek moo tax bi mu waxee lu ba sottal mu teg ci ne bal lu fi nekk sax na dunnukum joortu nañ leen ne kaadibiin way nar ngeen qaala mu ne yaa qawmi yéen aw nit sama araytum ndax du ngeen ma solo in kuntu ndem nekk naa man ala bayyinatin ci lu wóor min rabbi bàyyi ko ci sama borom wa ataani jox ma sama borom rahma yërmande min indihi mu bàyyi ko fa moom moo di ak yonent ak xam-xam mu yàlla jox ma ko te fekk yéen nag fa umiyat aleykum yéen selmaxaas leen ba gisu leen ko léegi nag ba mun leen a gis li may wax nan laay def nag anulzimkumuha ndax dañ leen koy taqale ndax dañ leen ci forcé waral leen ko ngeen gëm ko wa antum te yéen kaarihoona way bañ ngeen laa ci lii wa yaa qawmi yéen sama nit laa asalukum man dey laajuma leen alayhi ci topp gi maalan benni alal in ajri déet sama yool ila alallahi lu may mu war yàlla wa ma ana déet man nag bi taaridi alladina amanu may dàq ñi nga xam ne ñoo gëm du ma leen dàq de innahum ñoom day mulaqu rabbihim xam naa ne ñoom way dajeeg seen borom lañ walakin nii waaye man araakum mayit gis naa leen ne xawman aw nit ngeen tajhaluuna da ngeen na réere wa yaa qawmi yéen sama nit man yansuruni ana kan moo may dimbale min laay ci yàlla in tarattuhum bu ma dàqee gaa ñu baax ñii ndax rek baadiya ra'yi lañ ngeen ne yéen du ngeen ma gëm seeg dàquma baadolo yi su ma leen dàqee te ñoom ñu gëm yàlla su ma yàlla jàppee kan moo may dimbale ci yàlla afala tadakkaruun xanaa du ngeen waaru wala aqulu man dey wax dëgg wootewuma lu jafe masuma waxit ne indi nekk na fi man xazainullahi ndambi yàlla yi wala alamu masuma woote ne dama xam alxayba li ñëwagul wala aqulu masuma wax ne indi man malakun malaka la wala aqulu man duma waxit ne li la jëne ñeel ñi nga xam ne tasdari dana tuur ayunukum seeni gët ngir rongoñ ñooñu nga xam ne ñu ngiy jooy ngir gëm yàlla duma ñëw nag di leen dàq naan leen lan yootikumullahu xayran yàlla du leen jox aw yiw allahu yàlla aalamu moo xam bi ma fi anfusihim la nekk ci seen bopp inni man idan su ma leen dàqoon la min addalimina kon danaa bokk ci ñi nga xam ne ñooy tooñ te loolu man duma ko def ñu ne ko yaa Nuux taw li bari na xat jaadaltana dagge sante nga ak nun faak sarta baril nga ji daala naa suñu daggee léegi jeex na am nga mbugal yow la yàlla yónni nan dee léegi faatina indil ñu bi ma taiduna li ñuy dëel in kunta ndem nekk nga min as-sadiqina ci way dëggu ya qaala mu ne innama yaatikum naka dana indil leen bii ci loolu laahu yàlla insha bu ko neexee waaye wa ma antum déet yéen xam naa ne wóor na ma ne déet yéen bi mu'jizina ngeen di way raw yàlla xam naa it ne wala yanfa'ukum du leen jëriñ nusxi sama laaye biir in aradtu ndem bëgg naa an ansaxa may laaye biir lakum ñeel leen in kaana ndem nekk na laahu yàlla yuridu mooy bëgg
an yaxwiyakum mu réeral leen wa huwa yàlla rabbukum mooy seen borom way lay jëm si ci yàlla turjauna la dee fi delloo leen am yaquluun wala dañoo wax ne iftaraahu duudal na ko moo tax ñu di ko weddi qul waxal ne in iftaraytu su fekkee dama duudal yàlla abaleen maag moom su ma jàppee faale war na ma ijraami sama bakkaar wa ana man bariun aju dañ la mimma tujrimuun li ngeen di bakkaar wa waxiya wax yoof ila noox yàlla ne ko annahu luy mbir xamal ne gaa yi duñ la gëmati kat lan yumina gëmtit min qawmika saw nit illa man qad amana lu may ñi la gëmoon kenn du ci dolleekooti fala tabtayis bul tiit bul jàq bi ma kaanoo ci la ñu nekkoon yafaaluuna di def ko ci bakkaar wasna liggéeyal alfulka gaal bi ayunina ci suñu wattu waxyina ak suñu xamal wala tuxaatab nii bul waxateeg man nag fi ladina ci ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ innahum ñoom ñëpp mugraqoona ñu ñuy labal lañ defal gaal ci niñ la ko xamalee daan la wattu aha comme yaa wax lii ma wax lii bul waxateeg man mukk nag ci koo xam ne gëmut la bu fekkee day lab wa yasna ma ngay liggéey alfulka gaal ga wa kullama marra bépp bu romboo ali ci moom malawun mbooloo min qawmi yi ci nitam ña saxiroo ñu reetaan minu ci noo qaala mu ne in tasxaru ndem reetaan ngeen min naa ci ñun fa innaa ñun nasxaru dana ñu reetaan min kum ci yéen kama tasxaruna naka ngeen di ree fa sawfa taalamuna xal sa ngeen a xam man yaatihi ana kan lay dikkal ko aadaabun bugal yuxzihi moom dana toroxal ko wa yaxilu tey wàcc ali ci moom aadaabun bugal muqimun mu daaji sax hatta iza jaa ba dikk amruna suñu mbir wa faara dal di fuur ata nooru puur ba qul naa ñu ne ahmal yanal fiiha dugalal fiiha ca gaal ga min kulli zawjini bépp xeet isnayni ñaar wa alaka deena illa man sabaq lu may ku jiitu na alay ci moom alqawlu wax ja wa man amana ku gëm na wa ma amana gëmul nag maa waan ak moom illa qalil lu may ñu tuuti wa qaala wax na noox ni muy jowee gaal ga mu ne irka boo war leen fiiha ci gaal ga gaañe dugg mu ne bismillahi turu yàlla mujraha mu aji dawal ka wa mursaha mu aji teeral ko in rabbi naka sama borom la gafurun aji bale la mu rahimun yàlla aji yëram la mu leen ana fan lañ jeexee nag waya gaal ga tajri ma ngay daw bi mag ñoom fi maw jën ci duus kal jibaali yu rëy ba mel ni ki ay montagne ay doj wa naada woona nuuxun ibnahu doom ja wa kaana nekk na doom ja fi maazalin ci béréb bu beru mu ne yaa bunayya yow sama ndoom irkab waral maana ànd ak ñun ci gaal gi wala takun bul nekk maal kafirin ànd ak yéefar yi qaala mu ne saawi danaa tappu ila jabalin jëm ca doj wale yaasimu nii mooy musal minal maa yi ci ndox mi qaala wax na wax nekk déedéet la asima dinaa ji musal al yawma tey min amrillahi ci mbirum yàlla ila man rahima lu may ko yëram na ko yàlla waxaala diggale baynuma seen diggante al mawju duus wa fa kaana mujja doom ja min al mugraqina ci way lab ya wa qiila waxeef ne yaa ardu e yow suuf ibla'i wannal maa kisam ndox wa yaa sama wi waa saman iqli'i dottil na jeex tàkk wa xiida ñiisaleef almaawu ndox ma wa qudiyateef alamru mbir ma wastawat gaal ga daal di yemoo alal joodi ci fuñ naan joodi mooy diyaaru bani bakrin ci iraq wa qiila waxeef ne bu'dan alku lil qawmi ñeel nit ña abalimina ñi di way tooñ wa naada woo na nooxun rabbahu boromam fa qaala mu ne rabbi yàlla inam nii nag sama doom minaa lii bokk na ci sama ñooñ wa inna waadaka sab dëal nag alxaqu may dëgg yàlla yaa ne ma woon da nga musal sama ñooñ te sama doom ci sama ñooñ la te ma nga nee suux na wante yow xam naa ne akamul hakimin yaa gën a xarala képp kuy xarala qaala mu ne yaa noox innahu naka doom ji laysa min alika bokkul ci sa ñooñ ndax innahu doom ji amalun jëf la gayru salihin boo xam ne yiwul fala tasal ni bul laajati maa loo xam ne laysa laka ñeelu la bii ci loolu ilmun xam-xam inni man aiduka maa ngi waar la di la wattandikuloo an takkuna ngay nekk minal jaahiliina ci way réer ndax ku réer mooy koo xam ne day wax lu mu xamul noox jabaram lab na dem safara doomam lab na dem safara te yàlla ne ko woon na nga dugg ci gaal gi ak sa ñoñ ñëpp dinañu mucc ab taawam dal di lab mu dem nag ba loolu jeex mu ne yàlla yow de yaa ma ko waxoon te loo ma dël dëgg la te sama doom lab na lu tax yàlla ne ko da ngaa xamut kooku du sa doom jëf ju yiwut la ñaari prix la am benn prix bu jalaale ni moom la koy firee moom daf ne du sa doom
ndax bokkul ak yow lu mu gëm. nit ki boo ko juree te li nga gëm-gëmu ko it jotewu leen dara. loolu la Jalaal di wax laysa min alika bokkul ci sa ñoñ ndax amalun mu ne amila amalan gayru saalih. boo de seetee Jalaal loolu lay wax jëf na jëf ju yiwul ba tax bokku leen dara. waaye bu fekkee ngaa jël zahiri aaya bi doo ci taawilante da nga naan doom ji jëf ju yiwut la. loolu mooy doom ji juróo ko dëng gi sa jabar dëng moom la dëng ba amee doom ji feneen te fekk ma ngi ci sa kër waaye juróo ko. loola lu koy tekki li koy tekki mooy li mu wax ci kanam ne imraata nuuhin wa imraata lootin kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanata huma. kon dafa def xiyaana zawjiya war sa jëkkër mooy def leneen feneen ba amee keneen feneen ñëw teg ko kon xiyaana la def. loolu moo tax mu ne innahu amalun gayru saalih doom ji jëf ju yiwul la jëf ju yiwul moo ko indi kon jotewoog moom dara. jamtalu na ndax bu nekkoon doomu yónninte dana jafe moos doomi ku yàlla yónni dem safara. waaye nag comme amalun gayru saalih la jotewu leen dara. ama jabar moom li leen boole lu gaar la woon moom bu gëmul li ngay gëm rek boo demee aljanit mu dem safara ndax lu gaar leen boole woon mu dib sëy. bu nekkut ci li nga nekk du ngeen jote dara. moo tax yàlla ne ko wax nga loo xamut ndax it bu fekkoon doom ji dëngu kese rek la yàlla du ko ci yedd neen banaan ko fala tasalni ma laysa laka bi ilmun. wax ji nga wax ne sa doom la yaa ngi may laaj loo xamut bul waxati loo xamut. yàlla tegal ko ci ne maa ngi lay wattandiku loo nga bokk ci way réer ndax ku réer mooy ku wax lu mu xamut. mu daal dina yàlla inni man de audu maa ngi muslu kon bi ko ci yow an asalaka may laaj la maa laysa lii lu ñee lu ma ilmun xam-xam bi ci loolu. yàlla kon de tiit naa wa illa taxfir lii su fekkee baaloo ma wa tarxam ni nga yërëm ma akun kon ma nekk min al xaasirina ci way perte ya. ndax ku perte mooy ku kër-kër yi ba mu jeex yàlla baalu la nga dem safara kon ma perte. xi la waxeef ne baal nañ la waaye yaa nuux ahbit wàccal bi salaamin ànd ak jàmm min naa bàyyee ko ci ñun yàlla ndax jàmm ci yàlla rek la mën a bàyyee ko. wa barakaatin ak barke alayka ci yow wa ala umamin ak caay xaaj mi man ci ñi nga xam ne maaka ànd nañu yow wa umamun ak yeneen i xeet. borom bayaan ne na foofu yàlla lim fi jëfandikoo mim yi bari na lool te tegaloo te ñoom ñëpp ñu bokk benn maxraj kooku borom bayaan ne na dafa diis. ala umamin mim maaka umamin ñaari miin mimman ñetti miim ak miimu maaka ñaar ak ñett juróom benn mu diggale tuuti ne wa umamunati mu ne miim yi bari na te borom bayaan ne na woon wax pour mu am fasaxa day mucc ci tanafur mucc ci taqid te it warul tegaloo noonu. mu ne waaye alquran shaad lay doxee te comme bu fekkoon ne tey baat yu bari yooyu yëpp te niroo dafa bokkut maxraj. maanaam bu fekkoon diggante siin la ak shiin nga indi siin teg ci shiin teg ci saat teg ci ayn teg ci xaaf su ko ak xaa ak xaaf su ko defee mu daal di jafe ndax lamiñ du man li nga génnee ko ci digg lamiñ li nga génnee ko ci catu lamiñ li nga génnee ko ci ñaari peti lamiñ li nga génnee ko ci baat li nga génnee ko ci dënn loolu mooy jafe. waaye comme ñoom ñëpp benn maxraj la ala umamin mimman maaka kon mu ne kon loolu manees na ko liir. loolu moo tax ñu ne loolu mën nañ ko caa génnee waaye barik miim yooyu nag su fekkoon du alquran arab du ko nangoo waxee noonu. wa umamun ak yeneen xeet samu numatiuhum danañu la xéewal leen. yàlla ne wàccal yow noox na da nga am barke ci xeet wi ak ci yeneen xeet yu ànd ak yow ak ñu nar a ñëw. su ma yema suum toppal laal leen nag min naa ci ñun su fekkee weddi nañ
adabun mbugal alimun mu daaji metti tilka lii nag ñun liñ ciy jëriñoo mooy yàlla def na yonent bi tilka loolu ma nettali min anbaa'il ghaybi bokk na ca soloy yëf yi fàddu woon ya fekke woo ko nuuxiiha ñun ñoo ko waxyu ilayka jëm ci yow maa kunta nekkuloo woon taalamuhaa di xam ko anta yow wala qawmuka sow nit it xamuñu ko woon min qabli hada njëkk tey kon bu ma la ko nettalee kon man maa la yónni moo tax fasbir muñal inal aqibata naka mujj ga lil muttaqin ñeel na ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla bàyyi na noox mu ñëw ci Huud moom itam nettali woon nañ ko waxoon nañ ne moom yonentab arab la moom lañ yónni woon ca Laxqaaf maanaa ca chimal Hadramawta ca sowu Oman foofa lañ ko yónni woon moom yonti yàlla Huud moom lay nettaliwaat daf koy baamtu mu ne wa ila aadin yónni nañ jëm ca aad axaahu seen mbokk ma Huud la tuddoon qaala mu nga naan yaa qawmi yéen sama nit ubudullah jaamu leen yàlla maa lakum de di ñeel leen min ilahin yàlla gayruhu juma yàlla mi leen bind in antum de di yéen illa muftaroon lu may ngeen nekk di way duudal yàlla yaa qawmi yéen sama nit laa asalukum man dey laajuma leen alayhi ci topp gi ajran yool in ajri déet sama yool illa alallahi lu may mu war yàlla mu alallazi lu may war yàlla mi nga xam ne fatarani bind na mu ma afala taqiluun xanaa mu leen xel wa yaa qawmi yéen sama nit istaghfiru na ngeen balu rabbakum seen borom su ma tuuboo ngeen tuub ilay jëm ci yàlla su ngeen ko defoon day yursil mu yónni sama asamaan aleykum ci yéen midraaran muy dotti waa koonam ndox wa yazidkum mu dol leen quwwatan kattan ila quwwatikum jëm ci seen kattan wala tatawallaw bu leen dëddu ba joxe gannaaw mujrimi na ngeen di way def bakkaar xaaloo ñu ne ko yaa Huud ay gu ne gi le sa caw bari na maa jiite na bi bayyina indi loo ñu lenn lu leer amuñ benn kawtéef waaye nun wa ma nahnu den ñun bi taariki alihatina ñuy bàyyi suñu yàlla yii an qawlika ngir sa wax ji duñ ko def mukk kooku an bi maana laam la yéen ñu jàngoon xuruful jarri xam nga ne an dana nekk maanaam laam dana nekk maanaam baada ak leneen fii nag an qawlika li qawlika an bi maana laam dana am yeneen béréb mu nekk ab maana baada ni ki fi ma la tarkabuna tabaqan an tabaqin tabaq baada tabaq kon fii an bi maana laam la li taalil buur ne wama nahnu den nun ñi laka ñeel la bi muminin gaa yi ne ko ñun daal ak lu mën a am ñun gëmun la in naqul déet nuy wax dun wax jenn wax lu may balaa noo yeggal sunu xërëm bii ngay xas balaa noo yeggal sax illa atraaka lu may gaaral la baadu alihatina len na ci sunu yàlla yi bi sooyin ci lu bon ñun sun kàddu du yegg lu may len na ci sunu yàlla yi dal lay teg lu bon léegi yow mi nga xam ne yaa leen di ŋàñña qaala wax Huud ne inni man dey ashhidu danaa seede loola yàlla wa shadu yéen seede leen ne ani man bari un ku dañ laa mimma tushrikuun li ngeen di sàkkal yàlla morom man ku ci dañ laa su fekkee nag seen yàlla yi mën nañu dara bu ñëwoo ñu teg ma ko min dooni lu dul yàlla fakki dooni kon fexeel leen ma jami'an yéen ak seen yàlla yépp su ma laa tunduroona bu leen ma xaaral dara bu leen ma muñal ini man tawakkaltu sukkandiku naa alalaay ci yàlla rabbi mooy sama borom wa rabbukum mooy seen borom ma min dabbatin amut jennaa ji dox ilaa huwa lu ma yàlla aaxidun moo am kattan bay téye bi naasiyatiha ci cambargaam ya cambarga mooy kawar gu nekk ci jë in rabbi yi nag sama borom ala siraatin moo nekk ci yoon mustaqim wudaa ji jub ba in tawalaw ndem dëddu nañ nag ànd ak sa wax jooju yépp nga wax ko ñu jox la gannaaw kon nang leen wax ne man dey faqad ablagtukum jottali naa leen maa ursiltu bihi la yónnee foon na ma ko ilaykum mu jëm ci yéen te it bu leen fi yàlla jëlee it wa yastaxlif dana wuutal rabbi sama borom qawman aw nit gayrakum ñu mooy yéen te loola bu amee it wala tadurrunahu du ngeen ko mën a lor shay'an tus in rabbi naka sama borom xafidun aji wattu la
ala kulli shay'in ci lépp lëf wala ma jaaba dikkee amruna suñu mbir ma nag mooy mbugal ma bam ñëwee najjayna musal nañu huudan wala dina ak ñi nga xam ne amonoo gëm nañ maa wànd ak moom bi rahmatin ci yërmande minna bu bàyyee ko ci ñun bi nga xamee ne mbugal mi ñëw na képp ki nga xam ne gëmoon nga yonent bi toppoon li muy wax yow mucc nga wa najaynaahu ñu musal leen min adabin ci mbugal galizin mu daa ji tal mooy mu metti buur nag ne watilka loolale watilka kaawteef yooyu ngay seen ak nit ñooñu ñu mbugal ba ñu dee ba alku watilka ñooñu le nga xam ne ci ñoom lañ wàccee woon mbugal moomu le mooy ngelaw loo xam ne coowal ngelaw la ku ko dégg da ngay tëx balam laa jël ngelaw li jël leen daaneel leen ñu mel ni bànqaasi tàndarma yu wow am na fu mu ko wax ca kanam inna arsalna alayhim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamirrin tanzi'u nnaasa ka annahum a'jaazu naxlin munqa'irin ci suratul qamar loolu noonu lañ alagee nitu Hóod ya am na feneen ci suratul haqqatu mu wax nuñ leen alagee ci ngelaw fatara al qawma fiha saraa ka annahum a'jaazu naxlin xaawiya fa hal tara lahum min baqiya noonu lañ leen alagee ba ñu weddee bañ alkoo nag yàlla ne yonent bi yaag sa xeet ñu wax nang leen wax ne nañ waaru ca ñooña ba ñu weddee fiñ mu jëg yàlla loolu lay wax ne watil ka ñooñu aadun ñooy aat jahado weddi woon nañ bi ayat rabbihim ci kawte bi seen borom waa saw mooy nañ rusuloo yonentam wa tabau topp nañ amra kulli jabbaarin mbiram jëpp aji mbaru anidin ku di aji dëng utbiu tofaleef leen fi hadihi dunya jile adina laanatan am rëbb wa yawma alqiyamati bés penc itam ñu am fa mbugal allah waaweey inna aadan naka aad kat kafaro weddi woon nañ rabbum seen borom ala waaweey bu'dan alku li aadin ñeel na aad ñan la mu ne qawmi Hóodin mooy nitu Hóod kooku atfu bayaan la ci aad wala badal bu'dan li aadin mu ne qawmi Hóodin badal ak atfu bayaan dañuy niroo léeg-léeg dañuy weccee wante waaye badal gi gën a rafet li ko waral mooy badal dafay nangoo wuutu mubdalu minhu te wax ji du yàqu bu la neexoon nga ne ala bu'dan li qawmi Hóodin te wax ji dara du ci yàqu nga dindi aad kon nag kooku badal la bàyyi na ñooñu mu ñëw ci yonent Yàlla Saalax moom itam arab la nettali woon nan ay soloom ci arab lañ ko yónni woon ñu ngi ko yónni woon ci ñu naan samuda benn réew la woon ñoo xam ne seen nit ñu ngi nekkoon boo jógee Madinal Munawwara jëm Suriya da nga romb seen dëkk foofu ñooñu foofu la ñu nekkoon nettali woon nañ ko ca gannaaw ñoom itam am na ñu leen di tuddee waa teen ba ay nit lañ ñoo xam ne weddi nañu yonent Yàlla Saalax mu indi leen ak gëlëm mu nekk di kawtéef gëlëm ga dëkk bi yépp ci la ñuy jëlee li ñuy lekk buñ ko rattee ku ne jël sa wàlla dem waaye nag bu ñuy naan bu tayee ñu root denc bu ëllëgee gëlëm gi naan lépp li ñu waroon a root comme niñ ko jàngee ci suratul qamar ak ci yeneen saar yi xale ñëw nabbihum an al maa qismatun baynahum kullu shirbin muhtadar loola la ñu jàngoon foofa mu ne leen nag gëlëm gi nag su ngeen ko laalee rek da ngeen dal di alku ñu ne day wax rek waay kii yàlla yónni wu ko daal di ne nañ ko rey ñu jël as ngóor su tudda Qudaar ibnu Salif ñu jox ko paaka moom mooy ki nga xam ne moo gënoon a dëgër dën na ca xeet wa ñu ne ko mu ne moom moo ko ñemee rey ñu jox ko paaku Qaddaasi paaka bu mag bi ñuy lojee gëlëm mu daaneel gëlëm gi loj ko fees ko toj yàpp wi tasaare ko ci dëkk bi yépp kër gu ne mu dugal fab saam
ñu togg ko mu ñëw nag ne Saalax yaa ne woon gëlëm gi buñ ko reyee alku léegi li nga man boye boo nga def ko rey na nu gëlëm ga tey dëkk bi yépp moom la ñuy reeree Saalax daal dina yàlla gis nga liñ ma def kon nag liñ ma dewaloon na ñëw yàlla ne ko muñal rek suba ëllëg jege na ñoom seen dund ëllëg lay yem ëllëg ñëpp daal di jeex alaysa subhu bi qarib xanaa suba kay jege na ak yow loolu lay nettali ne ca ëllëg sa malaaka xaacu leen ñoom ñëpp ñu daal di faatu ca saasa te it bawut leen ñu dee ci biir dëkk ba daf leen a bàyyi ñu génn dafa tàngal dëkk ba dëkk bi tàng jër ba kenn xëjatu fi ñu daal di seen aw niir ñu ne nañu génn rek malaaka xaacu leen ñu daal di dee moo tax mu ne wa ila samuda yónni naa jëm ca samuda axaahum seen mbokk ma loolu dafa doyloo li mu waxoon wa arsalna bu yàgg rek ila samuda lay wax axaahum saalihan qaala mu ngi naan moom saalax yaa qawmi yéen aw nit sama ubudu jaamu leen laa yàlla maa lakum de di ñeel leen min ilahin yàlla gayruhu juma yàlla mii huwa yàlla anshaakum moo leen sos min al ardi ngeen bàyyee ko ci suuf ci la leen bind wastaamarakum mu dundal loo leen fiyaa ci suuf ngeen di ci tabax ak a def fastaghfiruhu na ngeen ñaan njëggalam su ma tuubo ngeen tuub ilay jëm ci yàlla inna rabbi sama borom day qaribun ku jege la mujibun kuy wuyu la xaaloo ñu ne ko yaa saalax waay doom yow de waay gune gu ñu yaakaaroon nga waaye yaakaar yàkket ñu yaakaar gune gu baax nga tey ngay ñëw weddi suñu xiram yi di woote naan yàlla la yónni yow de xat kunte nekkoon nga fii naa ci ñun marja woon kuñ yaakaar xabla asa njëkk tey nag nga ñëw atan hana ndax dag ñoo nar a tere an naabuda nuy jaamu maa yaabudu la dana jaamu ko baawu naa suñu bàyyi way naa ñun dey la fi shakkin way nekk lañ ci sikk muribin ñu tar ji sikk bi ma tad'uuna la da nga woonu ilay jëm ca qaala mu ne yaa qawmi yéen aw nit sama araytum ndax du ngeen ma solo ngeen waxal ma boob man in kuntu ndem nekk naa ala baynatin ci lu wóor min rabbi mu bàyyi ko ci sama borom waatani yàlla jox ma minhu fa moom rahmatan yërmande boobaa bu fekkee nag yërmande ji ma yàlla jox te moo di yonent mu xamal ma ko bàyyi naa ko toppaleen fa man yansuruni kan moo may dimbale ci yéen mina laay ci yàlla in asaytuhu ndem mooy naa ko fa ma tasiduna nii yéen seen ak topp du ma dolli gayra taxsir lu ma yàgg perte wa yaa qawmi yéen aw nit sama haasihi lii naaqatullahi gëlam ak yàlla lakum mu ñeel leen ayatan kawteef rekk la fa zaruha bàyyi leen ko taakul muy lekk fi ardillahi suuf si yàlla wala tamussuha bu leen laala lekk bi soyin ci lu bon fu ngeen ko defee day fa yaxudakum sabab sa dana jàppaleen adabun mbugal alimu mu daay ji metti faa jooju la ñuy tuddee faawu sababiya maana laalale gi ngeen laalale gëlëm gi lu bon sababi loolu ci la leen mbugal mi di jàppee moo tax ñu naan ko faawu sababiya la foo ko fekk moom it mudaari ba mu nekk du ànd ak lisim fiil lay ànd ak du ànd ak beneen fiilit lu muy mudaari munul ànd ak fiilul amri munul ànd ak fiilu maadi munul ànd ak lisim fiil lay ànd ak fiilu mudaari lay doon te bu àndeek moom fawwa dana ko nasab dugul ni itam mu def ko nasab ci boppam waaye dafa am lu nekk ci gannaawam ba tax mu nasab ko fokk day ñëw gannaaw istifham day ñëw gannaaw laajte wala mu ñëw gannaaw fiilul amri wala mu ñëw gannaaw laay nahyu wala mu ñëw gannaaw fiilu du'a ak ñaan wala mu ñëw gannaaw nafyu ak daq wala mu ñëw gannaaw mébét wala mu ñëw gannaaw gaaral wala mu ñëw gannaaw wax juñ dëgëral juróom-ñett yii bu fekkee ne xas nañu am bu ca waaw ñëwee waawu maaya lañ ko daan tuddee bu ca faa ñëwee faa ji sabab lay doon sabab boo koy firi sax sabab nga koy wax su ko defee fi'l lay ànd ak fi'l ja mudaari lay doon faw kon dana ko nasab moo tax mu ne fa yaaxudakum waxut yaaxudu na comme mudaari lañ baaxoo woon fa yaaxudakum sabab sa dana jàppaleen aadabun mbugal qaribun moo xam ne aji jege la fa aqaruha ñoom ñu la gëlëm ga fa qaala mu ne tamatta'u xéewu leen nag
comme day bu ngeen boo ngeen reer ci de waaye fii ak ñetti fan rek mbir ma dana sotti fi daarikum seen kër salaasata ayaamin ñetti fan daal laa leen appal zalika li ma wax nag waadun dël la xeyru makzubin boo xam ne duñ ko fende fala maa jaa ba dikkee amruna suñu mbir ca alag leen te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube direct